seen lii nga xam ne mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàppale ñu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cloche bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si maam. kan mooy Serigne Cheikh Abdou Alim Diène ay jaar-jaaram ak Serigne Souhaïbou Diène jaar Serigne Moustapha Diène ibnu Serigne Cheikh Abdou Alim. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci télévision bi di Ndiéné Média TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko noonu la ñuy nuyoo ki fi toogee jataayu maam Cheikh Issa Diène Serigne Cheikh Abdou Alim Diène ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér. mbokk yi tey ñoo ngi fii ci kër Serigne Souhaïbou Diène moom soxna jaar di Serigne Souhaïbou Diène moom sëñ Mbacke Mariam defe naa Serigne Souhaïbou doonul kuñ leen di présenté ndax miin ngeen ko ci kër gi di ëttu maam Cheikh Issa Diène ginnaaw bu ñu ko nuyoo ziar ko ñaanal ko bu baax suñu borom dolli ko ay tawféex ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokki taalibe yi ñu jublu ci waxtaan bi bismillah sëriñ السميع العليم من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه وسلم تسليما yéen mbokk jullit yi yéen mbokk yu tedd yi ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké xalifatul aam li tariiqatul muridiyya ak mboolem murid yëpp di nuyu sëñ Cheikh Abdou Alim mi nga xam ni moo toog jotaayu maam Cheikh Issa Diène ci kaw suuf tey di nuyu rakkam Cheikh Abdou Salam Diène ak mboolem njabootu Diène gépp famille bi yëpp bàyyiwuñ kenn mbokki taalibe yi bàyyiwuñ kenn. wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina walana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbi dawi ridwaani wa tamkin mbokk yi ñu leen nuyu bu baax te di leen siyaara. mbokk yi tedd yi ñu ngi fi yaakaar naa ñaari yoon di sàkku aw waxtaan rek ñu barkeloo ko ci xalifa bu tedd bii di sëñ Cheikh Abdou Alim Diène te loolu lu yomb la kenn ku nekk ci Diène yaakaar naa war na mën a waxtaan ci sëñ Cheikh Abdou Alim Diène sëñ Cheikh Abdou Alim Diène dooy maam Cheikh Issa Diène ak soxna Fatou Sall waajur bu jigéen Cheikh Ibrahima Sall Ndiaye moo ko jur mu bokk ak Cheikh Abdou Latif Diène mu fi jógee daaw ndey ak baay. Cheikh Issa tuddee ko Cheikh Abdoul Halim mu bokk ci turu Serigne Touba yi fii la gañee jamono ginnaaw bi Serigne bi sancee dëkk bi 1924 moom bokk na ci nga xam ne ci njaboot gi xam ne fii dañ feen ci barab bi waajur mu góor nag mooy Cheikh Issa Diène mi nga xam ne kenn du ko présenté ci Sénégal xanaa sax ci àdduna bi la ñuy wax waajur mu jigéen nekk soxna Fatima Sarr bintu Cheikh Ibrahima Sarr di Zaka nekk koo xam ni ci njëkk a wuyu sëriñ bi ci woote bi ca la bokk maamam waaye boo duggee ci wàllu askanam ci wàllu yaayam soxna Aminta May moo jur soxna Fatou Sarr Aminta di nag kooko xam ne ku ne ci Diène rek war na ko mën a seede ku ne ci Diène war naa mën a waxtaan ci digganteem ak askan bi ñu nekk digganteem ak yoonu Sëñ Tuubaa ndax doy na ci rek li ñu Sëñ Mountakha Mbacké waxoon daaw nee na ba ma ko gisee ñuy tub tànk boobu laa xam fi mu jëm fi mu jëm mooy topp yàlla ragal yàlla jaamu yàlla yëpp muy paaw balla jur ko nga xam ne silsila bi boo ko toppee ci waajur mu jigéen mi ngi dem ba ci ñuy wax Maxtaar Ndumbe kokki ca la bokk wala kokki nga xam ni mbokkum murid yëpp la waaye mbokkum réew yëpp la bu bokk ak Cheikh Abdou Latif Diène waajur wu góor ak wu jigéen ak bokk ak ñu wax soxna Mbène Diène nekk taawu soxna Fatou Sarr ak soxna Mbacke Diène ak soxna Bintu Diène ñooñu ñoo bokk waajur moom nag moo nekkoon ki gën a
ndawe ci jabootu soxna Fat Sarr li kenn ku ne xam na ko ci moom doon nit koo xam ne nit ko sàmmante la ci sarti lislaam yëpp nag yëpp lu ci mën a doon ko sàmmante ci sart yi la doon nit koo xam ne ku ragal yàlla la doon nit koo xam ne ku bare xam-xam la te doo ko xam ci jëmm ji doonoon koo xam ne ci bi ñu xàmmee léegi liñ ko gis mu topp ay magam warmaal leen fonk leen diglu seen ndigal di ko tàmbalee ci Sëriñ Bara Diène mu di ko wutu waajuram ba egsi ci tur yi nag Cheikh Abdoul Halim ñu naa ko suñ Cheikh Diène dañoo wax ne soxna Fat Sarr dafa am Abdoul Latif am Abdoul Halim ñu wax ko Cheikh Issa ñaari Abdou yi ci benn kër kat benn néeg dañoo xaw a jaaxal mun dee li ko wax Seex Mbàkke xam ne turam yi ñu ngi jóge foofu nga xam ne sëñ Issa kon tur na ko ñaari tur muy Abdoul Halim waaye Cheikh Mbàkke nga xam ne ñaari tur yëpp ñu ngi bàyyi ko ci Cheikh Issa kon daal ci gàttal ak juddoom fi mu gënee jamono foofu la waaye askanam tim foofu la mu nekk mbokkum murid yëpp waaye nekk mbokkum réew mépp Sëriñ Abdou Latif noonu la fonke waa kër maam Cheikh Issa Diène yëpp ba kenn ku ci nekk rek noonu la fonke ci ñi bokkal bàyyi yëpp noonu la fonke sëti Cheikh Issa Diène yëpp noonu la fonke njabootu yoonu murid yëpp di jàmbur boo xam ne nit ko sàmmante la danaa ci wax rek ni maanaam yiñ daan séddale muy bàyyi ko ci gouvernement ak di bàyyi ko ci nguur amu ci lenn loo xam ne mas nañu jëfandikoo benn dërëm. dañoo wax ne bi matee jàng benn bis dafa nuyu Cheikh Issa waajuram mu ni ko Cheikh ndax mën nga jàng mu ni ko waaw mën na maa jàng mu ni sëriñ bi daal di koy sànni ko bi waxal bismillahi rahmaani rahim mu wax ko ba mu ñetti yoon mu ni ko demal toog ne nee na mu dem toog toogal ne jàng ko mu dem toog ab diir mu jàng ko Cheikh Issa ne ko Cheikh ñëwal tari mu ñëw mu ni ko tari mu jaaraat fu mu jaar bismillahi rahmaani rahim nee na mu def ko ñetti fan da ko doon jarabu ndax xel mi. ci gerte gi daan séddale am na at moo xam ne mi maa dem di waxtaan ak moom maanaam ko sëñ bi de gerte gi xanaa yow boo ko bëggul it am nga ay foxaraaw wala ay doyen faaw yoo xam ni. buñ ko soxlaa xanaa nga mën nañ ko jox mun ma waaw loolu de wax nga dëgg. waaye man damaa def nit koo xam ne mësuma ko jëfandikoo te duma ko jëfandikoo ndax dama ko sëñul waaye nag kon noonu nga wax dinaa ko def di ko jox ñi nga xam ne dañuy yalwaar wala ñuy sàkku ko te loolu ku dund ak moom xam nga ko ca at yu njëkkee lu jiitu ay 1976. bu dikk la ndax jàng gi mën naa jàng ba mu ko defee ñetti fan mu tari ko mu daal di woo kenn ci mag ñi dañuy fàtte tur waaye mi ngi sant Caam bokk ci mag ñi ci ko siiw la sax tur lañ teelul fu mu toll nii rek mu ne ko àndal ak moom nga yóbbu ko sëñ Moussa Gueye Kang mu dalal ko ñu ngi woon ci kër gi kon yor daal sëñ Moussa Gueye ñëpp xam nañ ko ñu ko boo demee na ko jàngal bismillahi rahmaani rahim ñetti fan nga xam ni am njàng moom ni ci ñun doo dëkk rek tàmbali bismillahi rahmaani rahim waaye dañu ko boo demee ci daara ja bala ma ko bindal muy jàng na ko jàngal bismillahi rahmaani rahim ñetti fan doo ko bindal mu jàng kon mi ngi tàmbalee ci Serigne Moussa Gueye waaye mi ngi tàmbalee Cheikh Issa wajuram moo ko dalal jàng waaye ñu ngi ko jaaral ci Serigne Moussa Gueye mu tàmbali ci am jàng ba mu tàmbalee ba sori mu yóbbu ko Serigne Abdoulahi Gueye nekk waajuru Serigne Souleymane Gueye nga xam ne lépp ci njabootu Cheikh Issa jaar nañ ci daaraam ba fa jaaree ab diir def loo ab diir moo mbokkam ma Serigne Youssoufa Diène ñu nekk fa ginnaaw ba nag dañu wax ne Serigne Bara moo ko jël jox ko Serigne Bassirou mu jël ko yóbbu ko. gerte yi ñu daan joxe muy bàyyi ko ci nguur ga fa nekkoon ci jamono yooyu musta jël ci gerte gi mus ci jiw doom mus ci yéen a lekk dara contrôle leen defu leen dara waaye dafa nekk ak sàmm dem xaj na moo toll foofu ndax ñi koy lekk kenn du leen mën a wax dara ndax xam ne am na illa yu ñu ko mën a jëlee waaye moom illa yi ñu ko bañee mooy bëggul lekk lenn loo xam ne lu léwul la te loolu kilifa bu sàmmonte jaar ci daana soññi sa waa kër ci lu topp ci ragal yàlla ak sàmm ndax waajuram moom Cheikh Issa Diène ci liñ dégg ci moom noonu lañ ko xamee woon mas naa ànd ak ñaari doomam ak taalibeem dem yendu fa mel noonu ñu teral ko defaral ko ab gàtt lam ca lekk da koo fay ndax daa sàkk ci poosam
lim bu takku jox ko ni ko joxal jigéen ñi waaw moom nag loxoom laalu ko ñam àndaloon laal nañ ci dara am na ci doomam joo xam ne sax ñu Sëñ Mbàkke Jenn moom ba mu génnee dafa daal dem jaawatu kon loolu dara wëru ko dul doole ñu ak càmmont rek ndax adduna ginnaaw day jeex balaa jeex nga dolli say waajtaay baax a baax ci gën a ragal yàlla ak gën a doylu ak gën a topp yàlla ah muy koo xam ne jaar na ci loxoom sëñ Bassirou Mbacke mu jël ko jox ko sëñ Mat Dem mu bokk ci ñi ëpp xam-xam ci réew mi te doo ko gis ba am na xam-xam daanañ fàttali ko ngan yi ko Cheikh Moustapha Saliou radiyallahu taala anhu di ko gana ji at mu nekk di ko fekk dara ramaan la lay xamal ne daale sëñ Mor Mbay Cissé fa la jàng alxuraan ba wattu ko kon ci wàllum njàngam alxuraan foofu la jaar ginnaaw ba nag sëriñ Bassirou jël ko ba noppi ba kaamil ba noppee ba bind kaamil moo xam ni kaamil bu yéeme la ba mu noppee mu jox ko sëriñ Bassirou dañoo wax ne sax sëriñ Bassirou kaamil ba jël na ko yóbbu ko daaree kaamil jamono jooju jox ko mag ña fa nekk ñu topp ko bañ ko toppee ba noppi ñu ne ko kaamil bi de wow na koŋ amul benn yàq ñeneen sax lenn ci njabootu sëñ Bassirou sëñ Bassirou joxoon na leen téere ba ñu see jàng waaye ci nett lim dégg nañ ni bam kaamil boobu daa amoon yéene jox ko sëriñ Bara Diène sëñ Bassirou jël ko ginnaaw mu bindaat beneen kaamil jox ko sëriñ Bara Diène kon mu mel ni moom ka ko gën a jege ci sëriñ Touba bindal na ko kaamil ka fa nekk Cheikh Issa Diène bindal na ko kaamil kon mu mel ni teg na ci loxoy sëriñ Touba ak kaamil teg na ci loxoy Cheikh Issa Diène ab kaamil kon am jàngam alxuraan noonu la demee ginnaaw ba nag mu tàmbali jàng xam-xam sëñ Bassirou nag moo yoroon programme xam-xam bi mooy nañu ko téere bu mu jeexal moo naa ko jëlal téere sàngam mi ngi tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Adagani yi ñëpp xam ko ci ñu bëri jaar ci moom mi ngi tàmbalee ci moom ci xam-xam foofu ci xam-xam ginnaaw ba sëriñ Bassirou jël ko yóbbu ko ci sëriñ mu dem mu tàmbalee fa mu continuer fay jàng xam-xam ba géeju ci xeeti xam-xam yu bëree bëri fànn xam-xam yëpp fekk na boobu mu géeju ci mosuma toog moom benn bis may natt sax ni booba lu may jàng Alfiyatu ibn Malik neen ma nee ba sori borom xam-xam la sëñ Moustapha borom xam-xam la bu wooyee jox ko sëñ Cheikh day wooy tontu ko ba wooy yooyu boo laajoon ci ay doom sëñ ci ñoom yi am na yu bëri yuñ ci wattu nga xam ne kii moom nit ko koo xam ne borom xam-xam la boo xam ne dana ci yàlla rek waaye li ñëpp jàng-jàng na ko li ñëpp xam-xam na ko kon nag ah damay wax ni ñu gën a góorgóorlu bu baax te jaari na mu yooyu ñu topp ci te njabootu maam Cheikh Issa Diène ñëpp lu ñu xam ci moom mi xam nañ ci ñeneen ñi lu toll koo ci waxtaanee moom ay jikkoom di nga gis ci moom jikkooy roy ak jikkooy topp ak jikkooy dal ak jikkooy man ak jikkooy doylu surtout doylu ndax alxeer su xir dina waral jëlloo moomu xir dina waral doxinu yàkkamtu xir dina waral nga mere ku la deful dara xirit dina tax nga yóotu loo xam ne jotoo yooyu yëpp kenn gis ko ci ñoom gis nañ ci ñoom ak nee bi ma ñëwee sëriñ mu dem dana ma ubbil téere bi mu ubbi ko di wax saraa bi fu masque dëkk mu teg ko fa nee na suñ mu dënni ma nax wu de lii lay jëriñ ci yow man nga ko nga xam ne laataa téere baa jax dégg na ko ku mel ni tabaru ku gi xam ne sëriñ Insa defoon na ko ci moom feeñ na ci mbir ay mbiram kon foofu la tàmbalee ci sëñ mu dem daga ne yiw ci la tàmbalee xam-xam ba waaye la ëpp ci fànnee xam-xamee moom mi ngi ko jàngee ci sëriñ mu dem yi xam ne sëriñ Tuubaa moo ko jàngal waaye tim ginnaaw ba mu jóge fa dem ci sëriñ Abib Imam yenn téere yu mujj yi ay lu mel ay xalil yooyu ca la ko jànge kon mu mel ni moom ci ñi mu tibbee xam-xam sëriñ Tuubaa moo leen jàngal ndax sëriñ mu dem moom wax ne sëriñ Tuubaa moo ko jàngal sëriñ Abib sëriñ Tuubaa moo ko dalal kon ñooñu daa mel ni kon kenn rek moo dox ci digganteem ak sëriñ Tuubaa ñi ko jàngal comme mu nekk loo xam ne am njàngam lu mat a bàyyi xel la waaye fi mu doon jàngatim mu nekk fa ay kàngam yoo xam ne yu mag lañ mooy doomu soxna yëpp ndax ëttub xam-xam la woon njaareem mu nekkoon bu njëkk capitalu xam-xam ci murid yi ndax mu nekk waay sëriñ bi moo tax mujj gi ñu bëri fa lañ jànge mu nekk waa ay borom xam-xam yu doylu ak dal ak wéetal yàlla ak jaamu yàlla kon noonu ñi nga xam ne ay donga lañu
ñu war a mën a góorgóorlu bu baax ci roy bi. macha allah sëriñ bi day mel ni noonu nga ñu leerale sëriñ Cheikh Abdou Alim Diène ci ñaari waajuram ak jaar-jaar yi nga xam ne jaar na ko ak noonu mu wattoo boppam ba moytu yu bëree bëri day mel ni am na solo lool sëriñ bi waa fondation Soppey Maam Cheikh Issa Diène war a dem nag siyaare ci sëriñ Cheikh Abdou Alim Diène bii di ñaareelu yoon boo xam ne ñoo ngi jóg di ko bëgg a yëpp suñuy addiya day mel ni bi mu wutoo Cheikh Abdou Latif ci jataay bi nga xam ne moom la doon muy jataay Cheikh Issa Diène demoon nañ leeral ko liggéey bi nga xam ne mooy liggéey fondation bi ak ñi ko Cheikh Abdou Latif joxe woon ñu ci ndigal ba ñu wéyal ba agsi ci moom ñu dem itam daaw siyaar ko yóbbu woon fa lu toll ci 1,5 million ren ji itam day mel ni bokk yi waajaat nañ ba jekk war a dem siyaare ji wala 5 décembre ku jóg nag di siyaare ji ab sëriñam lañ bëggoon a xam ba xam lan mooy solo siyaar ak ban njëriñ la am ak ki ñuy siyaare ji tamit mooy jëriñ. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ki ngeen di siyaare ji moom wax naa ci léegi ci moom. mi ngi mel ni siyaare ji maam Cheikh Issa Diène rek. ndax mooy doom la ci moom tey. toogaay kuutaayam ci kaw suuf. wax naa ci ay jikkoom aslëf. ràññi ko boo duggee ci sëriñ si ñi gën a siiw ci murit gi fa lañ nekkoon ak moom lu mel ni Cheikh Moustapha moom sëriñ Saliou ñoo bokkoon ñoom daara ñu nekkoon waaye ñoo bokkoon tim ay bëgg-bëgg mooy xam-xam nit xam-xam ñoo xam ne ñëpp ràññal leen ci xam-xam mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci doomu soxna mooy doomu soxna moom bokk na ci li muy nawee nit mooy ak baax waaye ak xam-xam moo tax ñoom nekkaloon ñëpp nawoon nañ ko ci wàllu googu mu nekk koo xam ne ku géeju ci xam-xam la boo demee ci xewal wàllu fiq fees na ko del nga dem ci naxw na ko noonu ndax balaaxa àggu ci foo xam ne way noonu la ko jokko woon moom moo nekk ni waajuroon doxe lay doxe ci xam-xam mooy fësal xam-xam moom kenn xewu ko nga nga jox sa moom sa jàpp doo ko jàppee borom xam-xam waaye li ñuy wax istijaal nga xam ne nit day way baxaru léegi gis nañ mbokk moo xam ne way na ko baxaru doomi dayam la andi kéet bi sëriñ bi wel bëti kéet bi tontu ko ci baxaru bi ci way yooyu kon fi mu àggoon ci xam-xam kenn xamul doy boo xam ne mas na ko xiyaas waaye li waajur na dunde ci xaqiiqa tuuti kon kooku koy siyaara ji day mel ni siyaara ji maam Cheikh Issa Diène rek dana ci sëñ Tuubaa wax ci ina la si na am di wa sukri li man kulli bi saara la hóori den doonu soxtu mi inda sar saara la hoo sana iwari duwaani bi laa saxate nusxaat lañ bañ day maan am saara ba xasida gi jeex lu ëpp lu fés moom carande ko ba nga xam-xamam ñu bëri fii ak duggoog moom ci biir xam-xam na nga ko bañ a ràññ ko nga xam ne bokk na ci kàngami yoonu murid ci xam-xam ndax ba ci xeeti xasida yi nga xam ne sëriñ bi taalif na ko xasida gum jiitee rek dana xam ba xam bii sëriñ bi ko taalif wala taalifu ko te loolu am na ci ay firnde yoo xam ne yu bëri la ndax léeg-léeg nit andi xasida mu ni ko xasida gi sëriñ bi taalifu ko bu ko yóbbee ci ay sëriñ yu bëree bëri ci ay kilifa yu bëree bëri dañ naa ko sëriñ bi taalifu ko nga xam ne kon xam-xam bi ràññu ko waaye culture murid tim da ci ràññu ko ndax boo amee xam-xam dégg sëriñ bi ci ngay xamee wax sëriñ bi moo tax saa ci biir rek xam ni lii sëriñ bi moo ko wax wala waxu ko àggoon na foofu ci xam-xam. siyaara moo waral noonu loolu kon nag siyaara yooyu dañ koy dàmb ci siyaar bi dañ koy dàmb ci siyaara yooyu ndax siyaar bi jëmmi Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Issa Diène rek moo tax ngeen di ko siyaara kon seen siyaara yi mën nañ koy yéegal ci siyaara yooyu ndax yàlla du ko fiy jóg suñu borom du koy jeex du koy jeexal loo daan làmb démb ci nit ñu baax ñi boo ko làmbee ci ñu baax ñi tey defe naa da nga ko am rawatina bis bi ngeen jublu di la 5 bi ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax as-sunni yu sëriñ bi as-sunni yu as-suufi yu boo ne ko jàkk rek lisaanu xaal mooy moo lay wax ne kii as-sunni yu la ndax arab dafa wax ne lisaanu xaal astaqu min lisaanil maqal moo ni ki léegi boo ne ko jàkk rek xam ni kii mooy kan sëriñ boo ne jàkk fotom rek dama xam ne kii as-sunni yu la mooy ku daa dund sunna la waaye nekk as-suufi yu nekk suufi yu boo xam ne ñëpp ko xam mooy dëddu àdduna kon bokk na ci ay jikkoom mooy suuf mooy dëddu àdduna waaye bokk na ci ay jikkoom lewet ak xelmu ndax dañuy wax tur dafay jeexital ci jëmm moom ñu ngi ko tuddee Abdul Halim ñu bëri sax dañuy jaawale tur yi ndax xam-xam bi ñu lañ jël moom lañ jël naan alim fekk xalim la gi fiiri lewet ci tur suñu borom bi lewet moom bokk na ci jikkoom moo xam ne foo ko takk wees na ko nga ne ku nekk mën naa jox soog moom fu nekk tim mën na fa wàcc foofu kon loolu bokk na ci ay jikkoom waaye bokk na ci bëgg mi def yëpp
mooy mbindeef yëpp am mën na leen cofeel bokk na ci ay jikkoom dëddu àdduna gi ñu waxoon léegi waaye bokk na ci ay jikkoom tabe ku xam Cheikh Abdul Halim da nga ko xam ci tabe ndax alalam moom ku ñëw yaay borom ku ko fekk di ko laaj yaay borom ñu ñuy njabootu boppam bi xam nañ ci yoo xam ne lu leer naññ la ndax daana joxe ba sax ba nit day ñëw di laaj doo fekk dara woo kenn ci njaboot gi laaj ko xaalis jox koy laaj kon kooku mooy alalam jullit yee ko moom waaye jëmmam tim jullit yee ko moom ndax jëmmam ji dawal jullit rek ci lu baax ci la moom ci la nekkoon mooy loo mu saa am ci di la 5 bi ñëw di màggalu Thièyène Jolof yal na ci yàlla yóbbu jàmm di ñaanal Serigne Cheikh Bombali xalifa Cheikh Moustapha tey ci kaw suuf di xalifa Serigne Mbacké Madina ndax dem nañ fa yoon woo xam ni maag Serigne Fallou Dieng ak Serigne Nour ak Serigne Ibra Dieng mun la si yëpp la fi yebaloon ñu yor oto dem fa ban fa demee gis nañ ni mu dalalee njabootu Cheikh Issa Dieng dalal leen lool di leen nit ñi ko ci ay teraanga di leen booba ëpp bu ñu fa kër ci biir këram lañ dugg mu teral nu dalal nu fonk nu lool wétli ko nu lool looleen ba nëgën rek njaboot gi loolu la ñuy santaane ci turu sëñ Cheikh Abdoul Alim Dieng su ngeen àgget ngeen def ko noona ànd dem siyaara ji ko ànd fonk ko ànd warmaal ko ndax moo fay sëñ Touba ci jotaay bi loolu daal defe nañ ni lu jaatu ci noonu la bis bii jëmit dégg naa ci suba sëñ si di da ko def ci réseaux sociaux yi digal kilifa yi fi nekk di sëñ Cheikh Abdoul Alim ak sëñ Abdou Salam Dieng sun maam ja fa nekk maam la joo xam ne ju am tawféex la nit nañ ko amee ngërëmal yàlla loolu laa ci bisam am ca ngërëm yi ndax sëñ Tuubaa ko fa woowoon mu dem mu dencal ko boppam jullee ko ñu denc ko ci kanam loolu nag defe naa du lu yomb ndax diggante bi mu ko wooyee ak bi mu fa newee mutu lépp ci ñett fan lay toll loolu nag kon mel na ne ki ko woo xamoon na li mu koy doyee waaye moom mi ñu yewoo ki ko yebal xam na li ñu koy doyee kooku nag doolu bu yemoon foofu doomu jar siyaara ji bu yemoon foofu doomu jar sonn rawatina ñuy waajuru maam Cheikh Issa Dieng indi ko ci kaw suuf tey ñëpp ku bokk ci njënd war nga faa tabal sa loxo ci jëf jë war ngaa jéem a dem bokk loxo yàlla maye ci wér gi yaram war ngaa jàng ay salaatu ala nabi ak istixfaar ak alxuraanu karim ñeel ko suñu soxna su tedd si ak soxna yi tedd yëfu tëdd yëpp ah man nag damay wax ni ku ciy dem kenn wuru maa gën a mbaye de gën war a dem ndax moo sama maam mi jur sama maam boo juru sëñ Mor Latir Diop moo soxna su tëdd ñoo bokk ndey ak baay sëñ Mor Latir Diop moo jur sama yaay defe naa ne kon dem ca war na ma ci soññeem ca war na ma ñaareel bi soxna Maguette Jolof bi ko njëkk a def nga xam ne moom lañ tuddi soxna soosee ba mu ko defee ba yàlla àtte mu wàcc liggéey bañ doxee tuuti soxna Oumy Dieng bi jur sama yaay jël na ko di ko def kon nag mel na ne loolu lu yàlla bëgg mu sax la yàlla nañ ci yàlla saxal te tiyaaba yi fi sàkku yëpp ñu am ko fa man daal samay waxtaan ak samay dénkaane gannaaw bi ma dénkee sama bopp donc lépp lu ñuy def na jëmmi yàlla tax lépp lu ñuy def na jëmmi yonante ak sëñ Tuubaa tax ak Cheikh Issa Dieng te def ko ngir yàlla rek te bañ caa xool benn dayoo lu doon tël bi dugg ci biir taalibe yi rek loolu daal man mooy sama santaane te noonu laa fas yéene jëfee kon nag ñu ngi ñaan sëriñ bi yàgg fi Cheikh Abdou Alim Dieng suñu borom tëbb koo wér ak Cheikh Abdou Salam Dieng rakkam di ko tàmbale ci sëriñ si di xëy bi nga xam ne moom ak ci sët yi bañ jenn gépp jeex toolu bi ay ñoom ak Cheikh sa ñëpp yàlla may nu kartan bu nu mën a doxal liggéey sëriñ Touba bi ak liggéey ngi ñëw ci kanam boo xam ne bu réy réy la muy yeesal armeeri bàqee dégg ngeen suñu ndaje mi ci def barki dégg sëñ Abdou Salam mi ngi teew sëriñ Cheikh Mbacké jarbaatu sëriñ bi di toolu bi moo teew mu indi ndigal li ndigal loola mu nekk ndigal loo xam ne nañ ko fuglu bu baax te fonk ko bu baax ndax yaakaar ñu jógee kër sëñ Touba dugg ci kër Cheikh Issa Dieng du mas a tas nañ bokk ci nag ci ñi koy yëkkati bokk ci ñi ko fas yéene taxawee loolu daal defe naa ne mooy kàddu yi nga xam ne ñoo ngi fi sàkk ko ay yoon mu mel ni jotaay yi xaw naa jafe ndax yitte yu bari yi waaye kon ñu tàmbale ci foofu yem ci foofu wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ndaw ngeen yoo xam ne wax dëgg yàlla seeni taxawaay man gis naa ko ci jotaay yi gis naa ko ci xew-xew yi xew ci njënd ànd na ma ak yéen ci saayir ak ci bari wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Serigne Souhaïbou Dieng moom ngeen déggoon léegi muy yëkkati ay kàddu defe naa moom nin nañ ko bu jar ci présenté
ci taxawaay yi nga xam ne am na ko ci kër Mame Cheikh Issa Diène ak kàddu gi nga xam ne yore na ko muy kàddu njabootu Mame Cheikh Issa Diène yëpp mu rafet lool te ñëpp di ko sagoo ndax taxawaayam bu rafet ak baaxam ak yéwénam sëriñ bi ñoo ngi sant bu baax ndax xam nañ ni jot amut ci ay yoon lañ la fekkoon waaye biñ la ko waxee rek da ngaa dëpp ñëw ngir bëgg rek jëriñ taalibe yi waaye na nga yëg ni taalibe yi nga xam ne ñoo yaakaar Mame Cheikh Issa Diène yëpp seen xol sedd na ci yow rawatina waa fondation Soppey Mame Cheikh Issa Diène bi nga xam ne Serigne Sidi Diène moom Serigne Naar moo nekk ci bopp bi ni nga ñu ubbile sa bopp ba waxtu bu nekk bu ñu ñëwee ngay jël loo xam ne lu ñuy jariñ rek di ñu ko jox ngir ñu gën a xeetal ci Serigne bi woowuñu sa bopp benn yoon waaye ci Serigne bi rek nga ne woo ñoo ngi lay ñaanal baax suñu borom gën a guddal saw fan gën laa wéral te yokk taxawaay bi ba yéene ji nga am ci liggéeyal sa Mame Cheikh Issa Diène yëpp nga mottali ko noonu la ñuy jaajëfale bu baax Serigne Baye Sidi Diène ñii moom it ci ab taxawaayam moom itam ak ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci liggéey bi ndax fu Serigne Sidi Diène ambassadeur nekk rek Serigne Sidi Diène assurance bi ci wet bi moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal mboolem waa fondation Soppey Cheikh Issa Diène gépp di leen jox rendez-vous rek le 5 décembre 2025 ci ziar bi nga xam ne fii lañ koy defee ci penc bi bu ñu demee ba ca bëccëg rek ñu dem addi yi nga xam ne dajale nañ ko ci at mi yëpp dem yóbbul ko Serigne Abdou Alim Diène tàllalaat ko loxo yi laajaat ndigal rek jëmewaat ci beneen yoon incha allah rabbi wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin noonu rek la. asalaamaaleykum moom mii sama mag a ko jur sëñ Sidi Diène sama mag. taw Baye moo ko jur. Baye Sidi moom it sama mag a ko jur. dama sëñ Naar Diène. bis bu ne damay soññ ne nañ gën a takk te góorgóorlu rek. te ne ci lu baax rek. dox lu baax di wax lu baax. jërëjëf. jërëjëf sëriñ bi ñoo ngi jaajëfal ñëpp jërëjëf. bisimilah mahafi bisimilah bisimilah mahafi bisimilah bisimilah nasrun min allah in tastaftuha faqad jaakum fathu Sëñ Tuubaa Mame Cheikh Diène la yàlla dimbali. di seen lii nga xam ne mooy Ndiéna Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàpp nañu si liggéeyal bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja Mame Cheikh Issa Diène. Ndiéna Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéna TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi sàpp si